Non, boy, fika jexale baxul boy. Boy, dox dafa xassaw, koñ bi yépp obul nga ko. Yow boy, yaba tan rek. Boy, saw rek nga dox koñ bi yépp xassaw. Dox di xassaw boy, saw neena boy. Non, saw dafa yag. Si. Non. Boy, dafa bëtt saw le tibu da gaan goor. Si. Non, boy, boy ñam xol li la gaan, wuur. Xara nga? Boy, ba li ñoo boy. Ah ñepp ñu sama jam way ci yow la gissé oh boy def yow way ba duñ dem jël sama saw ba jël saw boy man ci demugo ñëméwul saw boy saw la yobul nak yow do solution sama saw la yob boy wa ñu dem saw saw kessal graw nañ dem boy dem boy boy man duma dem boy def baay sama saw légui xam lañ def wa légui da ngay ñëw ñu dem nga saw boy saw rek man dina dem jël saw non jamais lolu mu tugul saw non saw boy kene légui boy xam lañ dem légui nañ dem amna ben plan jëm ko def ni dem da nga dem nga sax way da nga katal te nga wuy wuy sama wuy wuy sama nga la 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 wuy sama I'm not the man who just got new rags. Man, I'm a big guy.